laaj bu njëkk bi ndax takk ndomba dagan na wala daganul. ngir tontu ci dañuy wax ne ñii takk ndomba ki téere lañuy takk ay mbir yu wuute la, kon àtte bi du mën a nekk benn. kii takk daal la mu takk mën naam ay jat la, ay baati kufru la, kalimaatu kufru yoo xam ne dañ koo bind def ko ci ndomba wala def ko téere wala dañ koo jàng tafli mu takk ko. mën naa amit loola mu takk di ndomba wala ab téere ay mbir lañ composé yoo xam ne sobe la wala sobe am na ca. mën naa amit alquran la waaye dañ koo taxrif, comme ni ko ñenn ñi di defee bind aw saar wala ab aaya ci alquran juutal ko tàmbalee ca baat bu mujj ba di wàcc ba fii ko yàlla tàmbalee woon, wala ñu jaxase ko bind alquran jaxase ko naneen nu bokkul ak ni ko borom bi wàccee. waaw bu dee benn ci yii la moom amul benn sikki sàkk ne lu xaraam la, ab jullit war na ko wattandiku bu baax a baax. muy lii aji takk ji takk te ay baat la yoo xam ne baati kufur la, baati bokkaale yàlla la, ay ñaan ku dul yàlla la, moo xam ay turi rawxaan wala ay turi jinne wala geneen xeetu bokkaale gu mën di doon, wala muy sobe wala muy alquran ju ñu jengal. yooye moom jullit bi waru koo lal fenn, waru koo def, waru koo deflu. bu dee lu ñuy takk waru koo takk, bu dee lu ñuy naan, lu ñuy sangoo na ko wattandiku ndax dafa xaram ak njabar la ak bokkaale la. mën naa amit aji takk ji lii mu takk alquran dong wala ju raxul dara, mën naa am sax suratul fatiha la bind wala beneen saar wala ay aaya takk ko. wala muy ñaan gu bàyyee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala keneen ci jullit ñi, wala muy wax ju teey, wax ju baax joo xam ne dara lu ay nekkut ci amul bokkaale. loolu moom doonte boroom xam-xam yi wuute nañ ci, am ñu wax ne dagan na, am ñu wax ne xaraam na. li gën a wér te gën a wóor mooy lu dagan la, takk ko dara nekkut ci. ginnaaw bi ñu yàlla xamalee ne moo wàccee alquran muy saafara di yërmande ñeel way gëm ñi, naka lañ ciy saafara woon ak mooy gépp anam gu dagan goo xam ne sharia xaraamalut ko. looloo tax lu bari ci boroom xam-xam yi gis ne bind alquran wala ak ñaan takk ko aayul, moo xam ndomb la wala téere la. abdullahi ibnu amr ibnu al-aas radiyallahu anhuma ci tànnee fi saxaaba yi la bokk. am na ñaan gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kuy nelaw di tiit pour mu di ko ñaan, da ko daan jàngal waa këram. ña ca ndawe ba mënuñ koo jàng mu bind ko di leen ko takkal ci seeni doq. kon takk ak ñaan wala alquran bu xaraamoon saxaabi yu bu màgg boobu du ko def. nga xamit ne nettali nañ jëlee ci ku mel ni ibnu mas'ud ak ibnu abbas radiyallahu anhum, ñoom ñu tere xaraamal takk alquranul karim. waaye ñeneen ci saxaaba yi ak mbooloo mu bari ci taabiin yi ak boroom xam-xami lislaam yi ñoom dañoo wax ne lu dagan la. am na ñoo xam ne weesu nañ wax gi sax, waaye dañ ko daan def comme abdullahi ibnu amr ibnu al-aas moomu ñu wax. moo tax boo demee ci tafsirul qurtubi ginnaaw bi mu waxee wuute bii da ca teg ne wal qawlul awwal, wax ju njëkk ji te mooy takk gi alquran lu dagan la, nee na asaxu fil asari wa nadar, moo gën a wér ci lii ñu nett li jëlee ci boroom xam-xami lislaam yi taabiin yi ba ci saxaaba yi. waaye xel mu muccit di xalaat di settantal dana xam ne lii mooy li gën a wér. mu ne liñ nett li jëlee ci ibnu mas'ud mu sib takk ak ñaan wala yu ni mel, xëy na da caa jublu, mën naa am da caa jublu luñ jëlee ci ay njabarkat ak gisaane kat. waaye bu dee alquran dong la moom, saafaroo ci alquran moo xam da nga koo takk wala neneen noo ci saafaroo, loolu mënta nekk shirku, mënta nekk bokkaale. la yonent bi waxoon ne man allaqa shay'an wukkila ilayhi, ku takk dara yàlla bàyyi la ak loola mooy ku takk xeetu njabar wala ak bokkaale, mooy yooyu ñu njëkkoon waxte muy lu xaraam.
amma ku takk alquranul karim waxi yàlla wala ñaan goo xam ne yàlla lañ cay ñaan yaa gën a yeyoo yàlla méngoo say mbir bañ laa bayee ak dara. Saïd ibnul Musayyab ci kilifay taabi'un yi la bokk. laaj nañ ko ndax dagan na takk ab téere li ñuy tuddee ta'wiz wala ta'wiza muy ak musluwaay mu ne waaw loolu dagan na bu fekkee dañ ko bind ci këyit muur ko ñaw ko maanaam dañ koo ëw loolu dagan na dara nekkut ca. ba tey ad-Dahhaak moom it wax na ne takk dara ci alquran bu fekkee moom nag da cee charte ne bu fekkee ki ko takk dana ko soril sobe balaa dugg wanag dana ko tekk balaa jaxasoo ak soxnaam wala jigéen la balaa jaxasoo borom këram dana ko tekk nee na loolu dara nekkut ca dagan na. naka noonu ñu baree bari ci taabi'in yi wax nañ lool. Saïd ibnul Musayyab wax nañ ne moom da daan digle takk alquran nee na dara nekkut ci waaye boo demee ci Fathul Baari sharxu saxiix al Buxaari bu alxaafiz ibnu Xajar al Asqalaani bi mu indee xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee wax ne man allaqa tamima ak xadis yi nga xam ne day tere takk tamima yépp ay xadis la yoo xam ne yonent bi day wax ne kuy takk tamima kooku mi ngi bokkaale ak yàlla wala ku takk tamima yàlla bu yàlla matal daraam waaye nag foofu la ñu bari juumee jël alquranul karim dugal ko ci tamima te bokkut ci ndax dañoo war a xam bu baax ne lislaam fii la fekk tamima lu xewoon la ca jaahiliya arab yi daan ko bind di ko takkal seeni doom booba lislaam wàccugul alquran wàccugul kon ku bëgg a jël alquran boole ko ca day mel ni yow da ngaa xamul dëgg-dëgg baat ba lan lay tekki. moom daal wax ji ci gàttal buñ delloo ci waxi borom xam-xam yi rawat na ci ngir yi dañuy fekk ne jumhuru alxanaabila mooy ñi bokk ci madhabu imam Ahmad ibnu Hanbal naka noonu madhabul imam Malik bi ñu tënku ak madhabul imam Shafii yi ak benn riwaaya buñ jëlee ci imam Ahmad ibnu Hanbal ñëpp dañoo wax ne takk téere boo xam ne alquran lañ ci bind wala ñaan goo xam ne gu baax la kalima tayiba loolu lu aayut la dara nekkuti. ibnu abi zeydin alxayrawaani ci risalaam bi indi na fa wala ba'sa bil ma'aadati tu'allaqu wa fiha alquran dagan na wala aayul ak musluwaay gàllaaj gu nit ki di takk ci weramam te fekk ñu bind ci alquran moo xam ki feebar ngir bëgg a saafarawu wala ki wér dara jotut ko mu def ko ngir bëgg a mucc loola dara nekkut ca. naka noonu boo demee ci imam Nawawi moom ci Shaafi'uni yi la bokk wala ibnu Hajar ba tey boo demee ci ibnu Abdil Haadi bi muy sharxu sunanu Nasaa'i ñoom ñëpp rek jenn wax ji lañ wax tamima daal muy xuraafaat yi ñu waxoon nga xam ne bokkaale yàlla da caa am shirku la wala sobe wala ak jengal alquran yooyu moom lu xaraam la kenn werantewu ko amma alquran ju set wala ñaan gu set def ko téere wala ndomba takk ko loola dara nekkut ci loolu mooy li gën a dëgër ci masala mi. ñenn ñi nag danañu wax ne bu fekkee da ngaa takk téere yaakaar ne moo lay jariñ wala moo lay fegal lor wala nangam bu boobaa day xaraam waaye nañu xam ne loolu du téere rek adduna bi loo fi yaakaar ne mën na laa jariñ dara lu dul yàlla wala mën na laa fegal benn lor ku dul yàlla loola daganut loolu moom mboole mbir yi la da ngay gëm ne lépp luy xew ci àdduna rek ci coobare yàlla ak kàttanam lay xewee ba ci garab gi docteur bi di la jox moo xam pikir bi la wala doom bi ngay naan wala alcool bi muy fajee sa góom loo ci gëm ne lii mën na laa faj loola moo nga takk téere bi gëm ne mën na laa fegal dara ñooyam da ngay jël lépp nga delloo ko ci yàlla gëm ne téere bii alquran ji ma takk ak ñaan la waxi yàlla la wala ñaan gi yàlla laa ciy ñaan yàlla rek mooy jariñ moom rek mooy feg lor lii nga takk maanaam ci buntab ñaan lay bokk
ñaan nag kenn ku nekk ak fa ko yàlla di wuyoo fa ko yàlla ubbee may ko fa xam-xam ba bu ca ñaanee mu nangul ko loola buñ seetee te gisuñ ci sharia lu koy xaraamal dañuy jàpp ne lu dagan la kon takk ndomb wala téere te ñu bind ci alquran wala ñaan goo xam ne xam nañ la muy tekki du lu aay loolu dara nekkut ca barakallahu fiik